asalaamaaleykum mbokk yi tey la alxames ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru diggi gàmm ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñett ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppook juróom-ñaari fan ci weeru octobre ci atum ñaari junni ak nit ak benn. ñaar fukki fan ak juróom-ñeent bokkul ci lim yu fàtte lim bu rafet la kon tey ci alxames ji rafet na ci lépp. ñaanuk bis bi yow yàlla maa ngi lay ñaan nga déggloo ma diine. allahumma faqihni fi diin. xadiisu bis bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku sunu boroom namm ci moom aw yiw dina ko déggloo diine. xadiis bi muslim moo ko nettali. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam man yuridillahu bihi xayra yufaqihu fi diin. rawaahu muslim. waxtu julli suba waxtam dana tàbbi juróomi waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak ñaar. tisbaar benn waxtu wu tegal ñaar fukki simili ak benn. takkusaan ñeenti waxtu wu tegal ñaar fukki simili ak benn. timis juróom benn waxtu wu tegal juróom fukki simili ak ñett. gee juróom-ñetti waxtu wu tegal ñeenti simili. loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre yu ne wàññil benn simili. soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre yu ne yokkal benn simili. soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre yu ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk juróom benn waxtu wu tegal juróom fukki simili ak juróom ñaar. diso juróom benn waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak juróom ñeent. yàlla na nu yàlla nangul ci nangul leen amin